jërëjëf jërë ngeen jëfati mbokk internet yéen ñuy topp seen chaîne bii di NCTV tey la alxames benn fan si weeru août 2024 ñu fas yéene ñëw ak yéen si revue de presse bi maanaam xibaar yi yéene kaay kay yéene tey laata loolee képp kuy gan si page bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te activé cloche bi bu leen fàtte di like vidéo yi te di ko partagé revue de presse yooyu ñu dooree ko journal bi nga xamante moo di l'Observateur moom moomee nag xëy ñëwaat si li nga xamante ni mooy kàddu Ousmane Sonko yi nga xamante yëkkati woon na ko si jamono ji nga xamante ci lañ doon def concours général bi doon wax ne daal ñëpp ko képp koo xamante ni nag maanaam ab école nga wala établissement boo nga xamante ni daal da nga daan dàq xale jigéen yi nga xamante ne dañuy teg seen fulaar seen bopp wala sax ñu leen di wax ay muraay loolee nag mën nañ leen ji nag dootul am fi nga xamante ni moo di si réew mi waaye loolee nag na ngeen xam ne nag junna coow loo xamante ni nag lu bëree bëri la fii ci biir réew mi loolee nag ki nga xamante ni moo di Mamadou Tall nekkoon ay jamono ancien ministre nee na daal loolee dafa waroon a jiitu li nga xamante ni nag moo di benn waxtaan woo xamante ni daal ñëpp ñoo xamante ni seq nañ mbir mi ñu waxtaan si moom yi nga xamante ni moo di Mamadou Tall tamit nag fàttali na bu baax li nga xamante ni moo xewoon ci école bi nga xamante moom la ñuy wax Sandaga de Dakar loolee nag mën nañ ne tànk yi nga xamante ni doxoon na ko fàttali na ko si li nga xamante ni moo di biir journal bii di l'Observateur waaye Mamadou Talla yemul foofee conseil na li nga xamante ni moo di gouvernement bi te wax leen tamit ñu jël mbir mi au sérieux mbir mi nga xamante ni état bi jël ko au sérieux nag mooy mbir mi nga xamante moo di xale yi nga xamante ñoo di tukki di jël gaal gi ñu koy wax immigration clandestine ñooñee nag mën nañ ne nag état bi nag mën nañ ne amagul benn effort boo xamante ni def na ko ci loolee nag mën nañu journal bi ne daal li nga xamante moo di état bi nag maanaam ndaw ñi nag dañ leen a fay bor ndax nag ay jamono si gouvernement gi nga xamante moo di président Macky Sall tukki gi si jaar si géej gi nag meloon na ni tulleeg mal yi waaye jamono ji nag la rawati te ñoom ñooñee nag saa suñu ne lañ daan waxtaan moo ne ndaw ñi daal dañoo ñàkk yaakaar si politique yi nga xamante moo di président Macky Sall wala sax dañ ko politiser loolee nag mën nañ ne jamono ji amul dara loo xamante ni nag sensé na si te loolee nag ñëpp ñoo si war a jug de wut si li nga xamante ni nag moo di saafara ginnaaw nag bi nga xamante ni géej gi lu muy jël si ay ndaw lu muy jël si ay xale Sénégal bëri na bëriwaay boo xamante ni foo ko natt rek weesu na ko waaye xale Sénégal tamit di génn réew mi di wutali bitim réew loolee nag état bu Sénégal war na see jug bu baax a baax journal bi nag di laaj ne ana yenn pexe nag la gouvernement bu bees bii di teg ngeen mën a xeex li nga xamante ni moo di immigration clandestine ki ñëpp di laaj ay pexeem nag du kenn ku dul ki nga xamante ni nag moo di Amadou Ba ndax kat Amadou Ba moomee journal yor bi nee na kat moom mii nag tey mu sedd suba mu tàng ndax nag kenn xamul daal ban saaru climat moo nekk si yaramu ki nga xamante moo di Amadou Ba waaye jamono ji nag mën nañ ne dafa sol ay dàllam di dem si kër ñi nga xamante ñoo di kër kilifa diine ginnaaw bi nga xamante ni génne nañ si élection yi ba léegi nag kenn déggul Amadou Ba deful benn déclaration boo xamante ni nag maanaam Sénégalais yi dinañ ko déglu waaye moom mi nga xamante ni moo di Amadou Ba ba léegi nag li nga xamante ni moo di déclaration patrimoine am bi nga xamante ni ba ki fi nekk jamono ji njiitu réew doon na ko sàkku si moom si jamonoy campagne ba te moom moomee nag deful ko woon ki nga xamante ni moo fi nekk président jamono ji nag def na ko te moom mee nag di Amadou Ba nag si moom la gënoon a jekk bu ñu sukkandikoo journal bi nga xamante ni moo di yor te loolee nag bis bu ko defoon nag mën nañ ne dina teggi tuuma ji nga xamante ni teg nañ ko si ndoddam Sénégal yi di ko tuumal na ay milliards yoo xamante ni daal mu ngi ak moom te liggéeyut ko benn yoon le témoin nañu nelawatul ba yandoor kay mooy ñi rapport yi OFNAC ak ICI épinglé woon ñooñu nag mën nañ ne jamono ji nag nelawatuñ ba yandoor ndax nag li nga xamante ni moo di njàqare ndax nag rapport yi nga xamante ni ñoom ñi nga xamante ni ñoo doon def enquête yooyu amoon nañ ko ba noppi nag war nañ koo jébal li nga xamante ni moo di justice bi te buñ leen ko jébalee nag ñi nga xamante ñoom lañ épinglé woon ñëpp nag dinañ leen jàll di jàppi yëpp bu leen fi nga xamante ni moo di Rebeuss wala ñëpp leen fi nga xamante ni moo di Cap Manuel source nekk nelawatul ba yandoor kay du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di El Hadj Dia nekk responsable APR moom moom nga xamante ni jamono ji nag ñu ngi koy wër goo xamante ni wër gu métti métti la ginnaaw bi nga xamante ni mandat d'arrêt international teg nañ ko si li nga xamante ni moo di si ndoddam te loole nag lu ko waral nag du lenn lu dul détournement boo xamante ni daal nee nañ def na ko si li nga xamante ni moo di Crédit Mutuel bu Sénégal fi nga xamante ni moo di si FONGIP si diwaanu Ziguinchor moom moomee nag mën nañ jamono ji nag dafa rër mër kenn xamutul fan la nekk waaye nag ñu ngi koy wër gu métti goo xamante ni mën nañ nag bi saa yu ñu ko tegee loxo nag dana am loo xamante ni du leen ko métti lool dañ bàyyeegum journal bi nga xamante ni moo di source a moomee dañ siy des ndax ki nga xamante ni moo di nag Cheikh Diagne nekkoon sax li Cheikh Dieng bokk nekkoon li nga xamante ni nag moo di directeur général bu ONAS moom moomee nag dàq nañ ko ni ki démb li nga xamante ni moo di conseil des ministres nekk nag première personne boo xamante ni wala première ki nga xamante ni tabboon nañ ko ñu daal di koy dàq si li nga xamante moo di gouvernement bu Ousmane Sonko moom moomee nag mën nañ ne nee nañu daal jamono ji nga xamante ni ñu ko doon dàq sax mu ngi ko fekkoon fi nga xamante ni moo di si Touba doon lijjanti jafe-jafe bi nga xamante ni daal moo fa am si jamono li nga xamante ni moo di mbënd mi si jamono jooju tamit mën nañ ne daal directeur général bi daal dinay tabb ay ñeneen ñu bees ñoo xamante ni daal nekk nañ foofu noonu fi nga xamante ni moo di si diwaanu Touba ndax ñu mën a jàll régler li nga xamante moo di problème bind mi ginnaaw bi nga xamante màggal Touba gi jubli si na bu baax a baax kon nag moom mii nga xamante moo di Cheikh Ndiaye nag mën nañ ne daa xam googa mit nag lool ay jege ñaaleem
journal bi di laaj ndax ki nga xamante ni moo di Cheikh Dieng ndax ki nga xamante ni moo di Mamour Diallo mii da ko ëpp bopp wala déet ndax nag moom mii nag moom fa demee sa bopp ONAS bi nag doon na def li nga xamante moo di audit ginnaaw ki nga xamante moom la fa remplacé woon di Mamour Diallo ndax moom mii nag daa jàppoon ne Mamour Diallo mii nag ni mu yoroon li nga xamante ni moo di kër ga baaxul woon moo taxoon mu ubbi woon si li nga xamante ni moo di ab audit waaye mën nañ ne audit boobee nag bala moo pare nag du ko fa fekk. L'info yéenekaay ne li nga xamante ni nag mooy première victime ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di docteur Cheikh Dieng moom moomee ginnaaw bi nga xamante ni dàq nañ ko ni ngi démb si li nga xamante ni moo di conseil des ministres waaye nag ki nga xamante ni moo ko remplacé nee nañu daal di ki nga xamante ni moo di Seyni Dieng moom moomee nga xamante ni moo ko war a remplacé ki nga xamante ni mu nag moo di Cheikh Diagne mën nañ ne la ginnaaw bi nga xamante ni moom lañ ko nommé ak léegi nag le 24 avril bii képp lañ ko nommé woon moom moomee nag mën nañ ne kon 3 mois rek la def yi nga xamante ni moo di si boppu directeur boobee moom mii sax nee nañu daal nekk na koo xamante ni nag ku mën politique la bokk tamit ci li nga xamante ni moo di coalition Diomaye président nekk koo xamante ku am taxawaay politique la fi nga xamante ni moo di ci banlieue bu Ndakaaru journal bi nga xamante ni moo di Point Actu nag ñëwaat na bu baax a baax si dàq nga xamante dàq nañ ko moom ki nga xamante ni moo di Cheikh Dieng nee na nag li nga xamante ni moo di ab ñàkk déggu daal dafa amoon ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di état bu Sénégal ndax nag benn projet boo xamante ni war nañ ko financé te mu toll si 60 milliards waaye moom moomee nag nga xamante ni moo di Cheikh Dieng ba léegi daal ndax état bu Sénégal nag dafa jàpp ne moom ak ki nga xamante ni moo fi nekkoon directeur général ONAS di nga xamante moom di Mamour Diallo ndax nag ñoom ñaar ñii nag dafa am loo xamante dafa dox seen diggante wala déet ba léegi duñu bàyyeegum ki nga xamante ni moo di Cheikh Dieng ak li nga xamante ni moo di ay problème am journal bi nga xamante ni moo di Walf Quotidien nag moom dafa jàpp ne daal dàq gii nga xamante dàq nañ ko directeur général bu ONAS bi maanaam erreur de casting képp la waaye nag nañ jàpp ni tamit sa kanam dina am yeneen problème dina am yeneen yoo xamante ni tamit nañ leen dàq si gouvernement bi nga xamante ni moo di premier ministre bi di Ousmane Sonko ndax na tànn gi nga xamante moom lañ doon tànn gaa yi ñii nga xamante ñooñu doon tànn daal saytuwuñ leen xoon bu baax loolee nag moo waral li nga xamante moo di dàq gi nga xamante dàq nañ ko Cheikh Dieng mu bett ñu bëree bëri ñu jógee ci Cheikh Dieng ak problème am ñëwaat ci li nga xamante moo di marchand ambulant yi journal bi nga xamante moo di La Tribune nag di wax ne daal marchand ambulant yi 83 marchand ambulant yoo xamante ni daal jóge woon nañ fi nga xamante moo di Dakar daal jël li nga xamante ni moo di gaal gi mën nañ ne nag ginnaaw bi nga xamante ni génne woon nañ fi li nga xamante moom la ñuy wax déguerpissement maanaam di yëgati borom taabul yi nga xamante ñooy lal ci pegg télé bi loole nag lam juróon nag mën nañ ne méttit bu méttee métti la leen jural ba taxoon na daal ñu jël li nga xamante moo di gaal gi wutali fi nga xamante moo di Barça wala Barsaq te loole nag mën nañ na du benn solution si li nga xamante ni nag moo di état bu Sénégal rawat na sax ndawam ñi nga xamante ñooy wutali foofu noonu sa bitim réew waaye journal bi bàyyiwu ba léegi li nga xamante ni nag moo di insécurité fi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku fii ci biir réew mi di Sénégal rawat na sax fi nga xamante moom la ñuy wax Ndakaaru Njaay jël Jóob journal bii di wax na nag maanaam képp koo xamante ni génn nga sa kër foofu sa biir Ndakaaru Njaay doo ñemee sax dem fa fi nga xamante moo di si bitig ba wala sax dem fi nga xamante moo di sa kër copain te loole nag li ko waral nag du lenn lu dul ñàkkam sécurité te ñàkkam sécurité boobu lu ko andi nag du lenn lu dul ñàkk li nga xamante moo di éclairage public maanaam mbedd yi foo jaar mu lëndëm kurus doo mën a gis kenn te loole nag mooy indi li nga xamante moo di insécurité kon nag état bu Sénégal war naa taxaw bu baax a baax li nga xamante ni moo di wàllum sécurité boobu warawat ne sax li nga xamante ni moo di éclairage public ndax nag niñ di mën di dox seen soxla saa yu leen neexee saa yu mu leen soobee ñu jeexalee ko journal bi nga xamante moo di bis bi li suur moom moomee nag mu ñëwaat ci li nga xamante ni moo di gaz bi ginnaaw bi nga xamante ni pétrole bi nag feeñ fii si réew mi di Sénégal boo ñu war koo commencé sax li nga xamante moo di exploité li nga xamante ni moo di gaz boobee nag moom it war nañ ko commencé exploité wala sax war nañ ko commencé xool na lañ dañ koy def daal ba daal di koy jëfandikoo fii ak 3 wala sax 4 mois si kanam duñ bàyyi gum journal boobee nag dañuy ñëw si li nga xamante moo di njëgu dund gi wala sax li nga xamante moo jëm si wàllum ceeb bi ak suukar ci te jamono ji nag suukar mën nañ ne manqué lool fi nga xamante moo di si diwaanu Thiès kaay benn borom bitikee ngi nii daal nee na li nga xamante moo di ceeb bi ak suukar boobee amatul benn saako boo xamante ni daal mënati na juróom fukki kilo yenn saako yi dañuy manqué li nga xamante moo di juróomi kilo wala sax ñu manqué li nga xamante ni moo di 3 kilo te loolee nag ñi nga xamante ñooy jaaykat yu mag yi ñooy am ay machines yoo xamante seen biir magasin ñoo koy def kon boo kenn dañ jox leen dig daje si kanam incha allah ak beneen vidéo jërë ngeen jëf ñu yendu jàmm